asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku téléspectateur wala ngay internet foo mën a nekk te duñu bàyyi xel ñi ngi lay nuyu dellu siwaat nañu beneen yoon ngir waxtaane xam-xam di ko seq ak ki nga xam ni moo di kenn bëggul bu Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum ki nga xam ni ko géej gi soxlaa noonu nii la ko jéeri ji soxlaa noonu itam la ko àll bi soxlaa révélation bi mu def ci wàllu paj néew na lool ku def lu ni mel wolof nag nee na lu defu waxu mu teg ca ni ku def dégg ku deful nag doo dégg dara te xam ngeen ni kenn bëggul bu Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy kenn du ni ma ngay def danga naan kay ma ngay defati kon nag faw mu déggati wax naa la nag ku ne mën naa am sa bésu bopp waaye jaadu na ci réew mi ñëpp jóg ñu ne lu xew ñu ne kenn bëggul la ñuy sargal ak di ko delloo njukkal man ci tawat yi man ci poos yi nag ay waxi kese defu ko xoolal ki gis ay mag yi sonn lool ngir tawat gu méttee métti kenn bëggul jël leen yóbbu leen ca clinique yi gën a cher ci Sénégal ngir taxawu seen wér-gi-yaram alal ju baree bari la ci fay seetal itam kenn bëggul jël na ay jigéen yu nga xam ni seeni yoxo jotul seen gannaaw maanaam seen doole bariwul mu defal leen lu benn banque du defal kenn kaay ma jox la nga liggéey te duma la ci laaj benn intérêt te itam nu mu la neex nga koy fayee jigéen ñam ko defal ku ci yàqul fi mu ne yaa ngi dund gu ni na tax xoolal nawet bi ndox mi bare ba jur mbënn am ñu bare bari ñu nga xam ni seeni kër dafa naroon a suux ci mbënn mi le kenn bëggul jënd ay moto pompe ngir génne askan wi ci njàqare woowu jël itam dund gu bare bari jagleel leen ko ngir ñu bañ a jaaxle yemu ca bari na ay jàkka ak i juma yu nga xam ni seenuk nekkin metti woon na ndax koom lu bariwul kenn bëggul betti leen ak ay enveloppe yu duun ngir ñu mën cee taxaw bërëb yooyu di mën di def seen jaami yàlla ci anam bu teey yemu ca xam ngeen ni gàmmuk ren gi dafa tombe ak Covid-19 poche yu bare bari dafa vide kenn bëggul jël lu ëpp juróom-ñetti fukki million ngir jagleel ko njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir yàlla ak ndamu kilifam bi nga xam ni moo di Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum ñu jóge ci gàmmu ga ma ne ko sëriñ bi xanaa nag da ngay noppalu joxe bi mu ni ma déet fuutiyu man awma benn compte bancaire lu ma am dama ciy dimbali askan wi ni ma fi mu ne maa ngi nii jëm ca prison ya ngir dimbali leen jërëjëf mbokk yi kenn bëggul yagsi na fii nga xam ni mooy Thiès di benn dëkk ñaari gaar fii nag mooy maison d'arrêt et de correction de Thiès fii ñi ñu fi denc mooy ñi nga xam ni caabi def leen féete gannaaw kenn bëggul jël lu bare bari ci matelas ak ay outils de travail ak itam enveloppe bu duun jagleel leen ko ngir yàlla ak seen nekkin mën a jàppandi waaye seetlu leen lu waral kenn bëggul jëlul lekk wala naan wala sax ay yére yi ñuy sol waaye daf leen a jox ay outils de travail. faaw ñu wàcc ci prison yi moo xam région yi ak fu mën a nekk ñu pare voté benn budget teg ko pour jàppale ñi nga xam dañoo ne ci prison yi ñi yor seen i métier nattu daal seen kaw il faut nit ñi ràññale ñaar ki dëng ak ki jamono dëng y a beaucoup de différence ki dëng xaj na jamono ko daan ak topp nafsam ba kanam ba daanu tey bokkut ak ki jamono daan ki jamono dëng ci kawam mooy ki bëgg-bëgg tax mu dugg ci lu mu warul dugg ba yoon ak ci am ci accès kooku su fekkee dafa yore dugg ci lii dal ci dañ ko war a jàppale pour buy génn mën a bokkaat ci société bi. kii daal
xam na ni fii du dëkkuwaay waaye tàggatukaay la war a doon kon nag ki fi dugg yor métiem jaadu na buy génn mu bañ a fàtte métiem boobu xam ngeen ni daal ki def lii ak âge bi mu am bu la nee duma xaleb kenn nga war ko gëm. kon nag sëriñ bi laata may xuus ci waxtaan wi maa ngi lay nuyu nga nuyoog askan wi. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom jërëjëf. kon nag tey fas nañu yéene waxtaan ak moom ci mbir mi de sëriñ bi lu waral nga jëf ju rëy ji nga jëf tey. waaw xam nga man nag toujours li ma wax kilifa gi bi ma jàkkaarloo moom rek laay waxaat mooy man sama xëy ak sama ngont ak yëpp yàlla ak barkeeb Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy moo tax may def ak borom bàmmeel bi te même bi ma toogee ci kanam tamit moom laa ko répété waatal ndax man du ma tricher te du ma fen wax naa la ñi jamono dëng seen kaw il faut ñu tàqale leen ak ki dëng njubadi moo ko daan bakkanam daan ko li yoon warlu ak moom dañ ko war a def ki jamono dëng ci kawam nag yoon dal ci kawam su yóbbaalee métier ndog dal ci kawam pen bi ñu ko jël xaw a diis léegi temps bi muy diiree foofu ci lan lay jàpp ak ci lan lay sukkandiku kooku su génnee loxoy kese lay génnee mu bokkoon ci samay xalaat ci ne nan la ñuy fexe ba ñun téye ci prison yi ñu am métier ñu jàppale leen ci matériel boo xam ne dana mën a démarrer seen programme foofu bu ñu génn dana mën a am ci luñ jàpp ñu amul métier jàngale ci métier bu ñu génn mën a tari soo waa buñ génnee seen conscience rafet naaj dana nekk ci leneen parce que nit buy xëy di lekk ka naan tëdd fi mu tëdd rek xolam dana am lu muy yëg mais kii xëy di def activité peut-être su génnee changement mën na am bi ko ñaaree mooy bu ñu xoolee xam ne ñii te day dafa xat te dafa tàng te sëriñ bi wax naa la fii ñii ci prison yi ay gor rek fa nekk ku baax ku ne jaar na fa moo tax jaar fa taxul a bon jaar fa taxul a ñàkk jom muñ leen rek te ngeen xaar bés dina ñëw lépp jeex waaye di ñaan encore une fois suñu njiit yi ngalal nañu dawal yërmande yi ci biir prison yi moo tax tey lii ñu def jënd matériel ak matelas yóbbul leen du man maa koy def dama ko def ngir yàlla ak jëmmi ki ma amul ku dul moom muy a Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha ndax man ba tey ci Maodo laa nekk gàmm gi jeexagut ci man pour ñoom gàmm gi jeex na gàmm gi jeexagut man ba tey ci gàmmam laa nekk ndax gàmm gi jeexagut fu ma yëg ne su ma fa dugalee sama loxo mu nekk mbégteem dinaa fa dugal sama loxo bien fa rek mënu ma ko bégal nag ndax yàlla teral na ko ba noppi te yàlla bégal na ko ba noppi te sang la gor la garmi la moo tax lu ma yëg ne su ma ko defee rek sagal tarbiya bi dinaa ko def tey lii moo tax ma jóg sama jéegul bopp dem ci prison yi pour massawu leen coono ndokkale leen waaye lañ am ak ne ñu joxaat leen ko te am na yeneen yu ñu waajal di ëpp doole yi ci kàttan suma borom. macha allah kon nag xaayaan ku dégg séeréer kon nag mbokku téléspectateurs yi ñoo déggandoo leeral yu am solo yooyu nga xam ni kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy def na ko ci tukki bi mu defoon tey jagleel ko ñi nga xam ni caabi daf leen a féete gannaaw waaye ñu demati ci sa mënin muy gàncax gi dafa am gàncax gu ñuy wax caxat bari na sax lu ñu koy jëfandikoo ci sunu kër yi ci wàllu lekk ak lu ni mel ndax caxat moom bari nay njariñ. waaw xam nga caxat garab la bu siiw lool waaye bari na ay njariñ lool nag waaye bokk na ci ñi nga xam ne réere nañ ay njariñam suñu gaal gi si la bokk muy suñu réew ndax caxat am na ren am na xob am na tóortóor am na jurxal am na pelax ku si nekk ak lemi jariñam bu dee ren bi am na doole ci wàllu kàttanu sëy mais su boobaa moom dong du dem renu mattum kéwél nga koy booli jeeg xamul li mattum kéwél xam na socc bi di jaay kat socc faral di jaay ñu ko tuddee mattum kéwél en général boo demee ci suñu wàllu séeréer saafeen yi mun amee jafe-jafe ak wàllu buur soccam lan la jox ne la xas ko xolli ci xollit bi nga yëy ko soo jubee foofu da nga koy buusu
di nga mucc ci jàmm ci coow lu mu sedd guy mais renam dafa wex xàtt nag waaye ndab bu gaaw ci joxe alal la moom it am na xaaxam bu ñuy wax par dadd du mel ne comme xaaxam mais bu jàppee du la gaañ mais bu jàppee du bàyyi renam sax lañ koy faral di wax mais bu dee ren bi boo ko booleeg renu caxat renu njàndam renu ngeer am nañ pouvoir ci wàllu kàttanu sëy mais ñoom ñëpp ku si nekk bokkul sa morom noo koy jënd jee même bu dee sax wàllu mattum kéwél bi ñi koy jënd jee ay dërëm boole ko juróom-ñaari dunq ginaaru pétaw utee ko renu boole ko renu sump nit ëpp ko pouvoir ci wàllu alal te dafa am garab yoo xam ne wax naa la ci gàncax mën nañu fréquenter seen biir te duñ gaañante kon renu caxat loolu mooy njariñam bu dee wàllu ubbi tamit am na ci pouvoir moom laa la waxoon fële keroog ne la waaye su boobaa juróom-ñaari doomu guro yu weex ngay jëli boole ko yaa ngi ko war a booleeg waaye boo demee ci wàllu xob bi am na ñu koy def ci rek mbuum n'est-ce pas mbuumu caxat waxoon naa fii bés na la gis nga ki ñam mbuumu caxat boole ko bref ki nga ñam ci jëfandikoo ci lekk laa wax dara ëpp ko doole ci wàllu sëy loolu wax de dañ bref bi jógee ci xaal nit bu ko xamee ni mu koy toggee boole ko mbuumu caxat bii kenn ëpp ko doole ci wàllu kàttanu sëy ba pare dafay renforcer deretu góor sa yax dafay dëgër te doo gaaw a màgget ndax caxat lépp meen la ndox la moo tax boo demee ci àll bi bu cooroon jotee wala noor fas yu bari moom la ñuy jëfandikoo ndax moom bu dul nawet tamit ndoxam du gaaw a fendi moo tax ma nga déggan keroog moo wax la ne dafa am garab yoo xam ne bu nawet juddoo loolu am ci ndox mu doy leen bu nawet jeexee ñu tumuranke waaye da ci am garab yoo xam ne bu nawet jeexee tamit seen pouvoir dafay continuer di dem te caxat da cee bokk waaye boo demee tamit ci wàllu xob bi am na doole ci wàllu côté boobu noonu waaye amaan na beneen njariñ ci lu gën a doy waar lu nit ñi musul bàyyi xel safar ba di nga gis parfois jigéen ñi nga xam ne dañuy am asim wala agent bu ñu lekkee dara pour mu gaaw a rees dafay poser ci ñoom problème soo baa laaj dañ koy booleeg da ngay xar laaj bi dindi doom bu ndaw bi ci biir fejar xob bi caxat bi jaxase la ñoom ñaar ba nga wut meewu gileem weer ko ba mu wow nga boole ko sàngam ak sàngam boo ko jël kuddu rek suba teel lu mu fekk ci feebaru biir même bu doon góor wu jëm nopp day tàbbi géej day yàqu ci kàttanu suma borom ci kàttanu suma borom waaye wax naa leen ndam nekku ci loxo kenn bëggul ci loxo yàlla suma borom la nekk jaam rek la bés dafay ñëw damay échoué waxtu dafay ñëw damay échoué waaye jamono yi ak at yi faaw ma teg ndawal ci kàttanu suma borom ci kàttanu suma borom. macha allah kon nag wax nga ñu njëriñ bi nga xam ne reen bi am na ko ak xob bi waaye dafa mel ni am na doom ndax doom bi am na njëriñ. waaw am na doom bu dijji bi moom la ñuy wax jurxal ndax boo xoolee xob bi ci bi dafa am capuchon bu muur afaa ngay àgg ci pepp mi ñu dugub di amee pepp noonu la jurxal di amee pepp dugub dafay nekk gubu dugub am pepp caxat doonu la amee pepp boo déggee jurxal mooy li ñor ba mesure boo déggee pelax mooy li ñoragut li mesure agut bokk mi ngi mel ni nga ne liir na waxambaane pelax bi soo koy jëfandikoo booy sex booy màtt mu dem day nooy nepp te du la gaañ te moom dong boo koy jëfandikoo dafay renforcer man yu góor waaye bu dee jurxal bi soo ko sexee mënoo ko màtt faaw nga xolli ko soo ko xoolee capuchon bi ci biir mooy préserver pepp bi pepp boobu soo ko wommee dindi ko daa nga gis mag ñi parfois bu ñu daan préparé wu xale pour war a dugg ci néegu góor daanaan lay suuf muri tuuti awraam sotti ko ci pour bëgg buñ koy jongal du yëg métit suufu nooy la daan nekk dañ daan jël suuf bu nooy boobu noonu buñ layee ba pare sotti ci awra xale ba mu des tuuti
ñu jël pepp bi nekk suuf dugub suuf juruxal bi wat kawru xale denc ko ci am luñ ko booleeg nga teg ko sa buntu nekk xale bi xelam dina ci foofu mukk tànk jublu ci biir néegu sëy xelam dina ci caaxaan mukk waaye anamu tey yëpp tumuranke nañ kàggu yi wét nañ moo tax xam-xam tumuranke na moo tax faw nit ñi tàqale ñaar kii daw di wuti xam-xam jàng ay at pour xam nu ñu fajee góom boo demee tey par exemple ci médecine ñaata année la ñuy def ci école yi pour mën a xam luy faj mais gàncax xamut loolu par waxtu la lay jox li nga soxla moo tax kii daw di topp xam-xam soo ko gëmee yàlla mën na cee may lu ne mais bokkut ak ki nga xam ne xam-xam mooy daw topp ko pour mu fat ko ndax xam-xam bu tumuranke ba gis ko mën a jox ay valeur faaw mu wuti fu mu fat moom la wolof di wax ne kii ut fi mu tëdd ak kuy ut fi mu noppalu tëjal bunt bi di leen boole moo tax bu dee pepp boobu dafa am njariñ ci côté boobu noonu waaye ba tey pepp boobu noonu dafa amaat njariñ soo ko boolee pepp doom bi jógee ci bisaab doom bi jógee ci mbanta maara nga saaf leen ba mu wow nga def ko comme genre café xeetu hépatique bu ne ci biir yaramu nit ba ci cancer rek ci sàkk pexe waaye su boobaa tamit faaw nga wuti doomu taalu daara buñ taal jàng suufu daara doomu taal ba boobaa moom ngay sponsorisé ak pepp bi nekk ci juruxal bi ak doom bi nekk ci biir bisaab bi ak doom bi nekk ci biir mbantamaar bi mu ñoom ñeenti anaasir ñooy composé woon boo ko saafee ba mu xonq ñuul kukk nga làkk dëbb ko mokk nga def ko café dil ci suufu daara bi tuuti tibb def sa loxo bismillah birim birim sàngam bismillah birim birim sàngam tafi yoo hoo jaa uf xëpp ci biiram luy feebaru dee ci biir yaram bu dul feebaru dee bu ko fekkee mu génn ci kàttanu suwa borom yàlla bind te yemale wut bu dee pelax bi am na njariñ waaye njariñam soriwut boo ci utee téeñ xam nga téeñ boo fekkee caxat bi par exemple tey nga wut kool goo xam ne mag dafa téeñ ba summi nga fexe ba am ci kool gi xotti ci tuuti morso am ci catu law-law bi juróom-ñaari cat jël pelax bi dugal ci biir takk ko def ko comme genre téeñ boo bëggee sànni nit korte da nga koy téye def ko nii boo bëggee sànni nit korte en distance moom ngay jëfandikoo bul sax xam turam ak turu ndeyam même bu la nit waxee kàddu goy la wax ci numéro téléphone rek innamal a'maalu binniyaati 76 wala 77 diw sàngam ak sàngam sàngam ñëpp Aadama ak Xawaa mooy seen maam soo wax am na code booy jëfandikoo ji tekkateen bi rek ngay def ndigal def jat te mii haa hoo offrir mu dem génneel ko saraxu doomu taal ndax doom fu ko ngelaw fekk yóbbu ko foo ba la nekk dana la fa fekk moo tax góor du tooñ xayaan ko dëgg séeréer. jërëjëf kon nag yow mi nga xam ni cere nga ci xamoon wala nga da ci def leneen tey am nga ci beneen xam-xam bu yees waaye dafa mel ni laata muy am doom dina am tóortóor. tóortóoru caxat dafa am secret bu doy war du ci laxasu c'est rare ngay dem ci tóortóoru caxat dafa fekk melentaan c'est rare leer xamul lu tax lu mu woote dana ko jot kon ñuy soxla bayre wala mbooloo fexeel ba composé yi ma lay wax nii doom buy jógee ci ngeer tobbu ngi gis tóortóoru caxat nga am xasum sump bi nga jëndee bu mu xaru ngént bi am na nombre yu am fa bu tëlëri kafara ngay sponsorisé ko def ko cuuraay bie yu mag faw mu mel ndox sa kaw moo tax ñoom dañoo ànd ak seen ndax bu sangat moo tax su may liggéey wàllu ñu soxla kayit cuuraay boobu laa koy composé ñu dem moo tax parfois nga gis nit di daj coono fu da nga dugg di déposé pour nañ ma ñaanal ma am kayit xob li nga dugal ci kàmb génnewu ko ci kayit du dox kayit du marche nit mooy dox léppam dox nit mooy taxaw lépp taxaw bu doonay changé lépp am rupture ñi yokk par semaine di yokk par semaine
ñu yokk par mois di yokk par mois ñu yokk par weer di yokk par weer ñu yokk par at di yokk par at. moo tax parfois nga gis nit léegi une semaine mu jógee ci kenn bëggul 2 semaines wala weer nga gis ko ne ko waa diw yow foo jaar léegi mën a sàkkil pexe ta nga lambi ci kenn bëggul bu sëriñ Moustapha Sy loxo bi tàng na jër lool waaye yàlla dénk na ko ñu résultat ma ne ko lu baax du yomb sëriñ bi su may génn gàncax ñaata laay teg taaba ji pour sarax man yuruma saraxu sondelu fukki dërëm ak mbiskit fukki dërëm damay seral xolu jaam ñi par birig di teg ci taabal ji pour xol yi féex ngir bëgg ni xol yi seddee soo borom di ma ko bàyyee xel géej gi taxaw di ma xaar ma war leen a neexali xorom yi taxaw di leen xaar nga war a jël dugub di leen yóbbu ci waxtu yi heure yi te pourtant waxtu yi day fekk ñëpp ki tëdd seen biir nekk minuit 1h du matin nga topp àll bi ci xorom mi fekk ñu génn kenn par kenn nga leen tax seen wërsëg sëriñ bi loolu du caaxaan moo tax faj ku ko xamut xëy da koy foyee waaye nee la faj dangaa war a am fii am fële ndax benn njaboot boo teggi njàqare ci moom xam nga li nga tabax ñaata la waaye ndax benn njaboot boo détruire xam nga ñaata nga détruire mu tax yow mi fajkat xamal sa bopp boo yore benn kale mënul ub làmb xamal sa bopp bu la xalima jàngalee xamal sa bopp ñi xalima jàngalu nga nangul leen ko Sénégal jëm kanam fii nee fii coow la fi ne mais ku nekk xam nga ki man sa baay daa fekk sa baay la gën a rek xam-xam cër la yàlla mooy seet ku ko neex mu sedd ko wa allamnaahu min ladunnaa ilma xayan ku dégg séeréer. jërëjëf kon nag mbokku téléspectateurs yi yéen a ngi suivre Ken Bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy mi ngi fii ci tableau Tivaouane ci jàmm gën xam nga ni mardi jeudi ak samedi bu jot bu 9h jotee ba 12h maanaam midi Ken Bëggul ci lay recevoir ay ganam dimanche nag moom bisu pàcc la li ko dale 9h ci suba ba takkusaan maanaam 17h Ken Bëggul ci lay jàmmarloog tawat yi ak soxla yi. jërëjëf sëriñ bi dañu gis say mbir ak say waxtaan lu ci ëpp daal dafa mel ni dafa nekk ci diggante aar ak ubbi ndax mën nga ñu tojal ñaari baat yooyu. xam nga nag faj bu dul damm-damm gisuma lu ma ci të waaye àdduna bi fi mu toll nit ñi ñaar rek lañ tal muy wér ak poche yi am dara ku ko xas am looy wuti leneen ki am wér poche yi am dara looy toxaate leneen jeex na moo tax faj ñaar rek fi nekk mooy def ak dindi soo mënee def mën a dindi pare nga ci dafa généraliser lépp ki tawat am métit na am wér ki banque na am xaalis point mu tax sensé données moom fi tax a toog li fi nekkul dafiy jóg leneen judduwaat. jërëjëf kon nag ñaari baat yooyu moo tënk sax àdduna muy aar ak ubbi dégg ngeen leeral yu am solo yu ci sëriñ bi def waaye sëriñ bi gan ñi ngay am léeg-léeg ku nekk ak sa jikko dina ci am ñoo xam ni li wolof naan gan du yeewi béy dañuy mel ni kuy bëgg a yeewi béy ndax mën nga ñu baaxee yenn ci ay comportement yu nga xam ni buñ ñëwee fii ci daara ji da ngay bëgg nit ñi di ko am. waaw xam nga mardi jeudi samedi mooy jour yi may consulter dimanche si lay sàkk pexe dimanche si lay changé données yi dimanche si lay teggi njàqare yi ci kàttanu suma borom yow mii ñëw war a am rendez-vous ñu war la réservoir nga war a am consultation xam nga wax ne di nga nit ki bu yaruwul kër baayam bu demee feneen tamit du yaru te bu la sa baay yaru wala yaruwoo seen kër boo ñëwee fii beneen leçon ngay jàngat ndax man ginaaru kenn nenu ma boo may jaay ne sama maam diw la sant wala nangam la sant je m'en fous kenn du ma yaakaar di ma yab moo tax souvent booy ñëw da nga jot ñoom jox ay orientation dina la moytul dem ci biir maanaam dina jox continuer da ngay commentaire parce que fii du daara commentaire daara pour faxmu la ndax Moussa alayhi salaam bi muy daanu suñu maam Xadir alayhi salaam looloo ko daaneel ci ànd bi ma ànd ak yow Moussa ndax dina yomb Moussa la ko dina yomb lool mu ñëw ci géej gi nga commentaire mu ñëw ci xale bi nga commentaire nga dem ci miir bi mu commentaire mu ne la asa firaxul Moussa jël carton jaune direct kon nit ki foo mu tàqale fi mu war a commentaire ak fi mu war a dégloo
yow mënoo ñëw ma war a jox compte rendu dina ma la benn nga bëgg na ma ñaar ak ñett ñeent dama lay dàq dem. deuxièmement am na ñoo xam ne dinañ ñëw dañuy mel ne cofeel mooy def loolu mais il faut nit ki tamit nite ak dal mooy soo accès soxla taxulaa jóg yaa di que sëriñ bi kat lii mooy suma soxla ñu sàkk pexe nga dem mais moom du ma dugg ci histoire wala vie privée jàmm soo ñëwee bëgg may raconter sa année 1960 ba 2019 2020 mais su ma la toppee fan la ñu ngi jógee ñii di jóge ay Ross Béthio ñii di jóge ay Kaolack ñii di jóge ay Mauritanie te man 2 heures de temps la am ci temps bu jeexee ñu te cassé les bagages ñibbi waat xaar beneen bés ndax benn seule personne day tax ma gàntal ñooñu je suis désolé ñi nga casquette bi ba ma ko xasee sol njabootu sang bi di yaa Rasulallah rek laay teg bët njabootu Isa ibn Maryam rek laay teg bët waaye képp kuy bànni aram yaa ngi ci biir su ma xasee teggee casquette bi nag damaa far ba ñëpp xam ne damaa far mais su ma xasee nekk sol ko ànd ak sama njabootu bopp yi ñu tegul bët teggi tawadi rek mooy sama mission mais soo may jéy naan ma géey laa sant ak sa famille la sa deret la wala sa responsable sanga mooy sama mais man doxuma ci yooyu semaine bi man ci résultat laay dox yi des sa détail. jërëjëf kon nag mbokk téléspectateurs yi émission bi sax yegg si na fi nga xam ni fa lay bëgg a jeexee waaye nag tàmm nañu laata ñuy jeexal ñu waxtaan ci actualité xam ngeen ni ay bés yi ñu génn dëkk bii di États-Unis d'Amérique ci la doon tabb njiitu réew mu bees ka fa nekkoon folleeku keneen ku bees falu ndax yaa ngi doon suivre actualité bi. waaw xam nga man nag en général li jëm ci wàllu àll bi wala international yi ci ëpp parfois duma ci sori ci samay commentaire ndax am naa États-Unis ay soppi am fa ay wëllëre yu baax lool ba amu ci kenn bëggul sago waaye damay wax ne réew mu ne li gën ci moom yàlla na ko yàlla jox bien vrai que nag moom Trump ba fa nekkoon xam naa ne ku enoon nit ku ñuul la nag moom jot nañ ci ay référence yu dul jeex waaye lii moo war a jàngat suñu njiit yi xam ne nguuru yàlla rek a dul jeex ana Trump foo lekku ana Saddam Hussein ana ñeneen ak ñeneen ñëpp jeex nañ mu def njiit yërmande mooy sa njiglaay wax naa la fii kum mën a nekk njiit boo mën a nekk fexeel ba population bi bëgg moo gën borom dara yi di bëgg population bi ñooy priorité moo tax dinaa ci rendre hommage suñu mbokku daara yëpp leen jàppaleen te ngeen gën a sargal Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha nee naa fii gàmm ngeen ba dem ba ñëw police zéro gendarmerie zéro sapeur zéro jàppaloo kuy jaay boppam jàppaloo jaaykatu dorog waaye ku yar ndaw ñi ñëpp waaye war nañoo wax Serigne Moustapha jërëjëf waay ki def li yëpp bu ngeen dee ay góor delloo leen ko njukkal ndax moom mat na nitu yàlla mat na li mu doon te tey lañ gën a voté pour ànd ak moom luñ ci góobee na gar ko ku mu neex ku mu naqati je m'en fous ñun moom la ñu gëm point. macha allah kon nag émission bi yegg si na fi nga xam ni fa la ñuy yëkkatee jotaay bi sëriñ bi lan ngay tàggoog askan wi. bàkk tey ñaar rek ki ma amul ku dul moom te yetu buur dammut laa mi ñu dëggam muy a Seex Seydi Mouhamadul Moustapha gor la gar mi la sang la te dundam nag ama njëriñ loolu umma islamique kon nag yàlla na borom bi dundal ko junniy at yu ànd ak wér ak kattan yàlla mën na ko sañ na ko yàlla na ko def ci barke sang bi di yaa rasulallah kon nag wa ma salik ala bi xaasisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.